ñi ngi sàkku ci ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di ko partagé te di bës jëm bi waaw muy gën a yaatu ndax mbokki taal bi yëpp mën cee jëriñu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki ñi teewlu nuyu nañ leen ziar leen di leen wax ne dal leen ak jàmm ci seen ñaareelu numéro xibaar yi nga xam ne moom lañ jagleel 10e édition màggalu xaside yi édition 2024. mbokk yi màggalu ko xaside yi édition 2024 bi ñu jàpp ko samedi dëppoo le 7 décembre fii ci Touba Jaalibatul Maraaxib ñu ngi ci wàccaayu ba léegi am na nag ay ndaje yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy amal jëmal ci bés ba ngir jël mboolem matuwaay yoo xamante ni mun faa ñàkk bokk na ci wàccaay yooyu le li nga xam ne moo jëm ci wàllum kaaraange gi ndax mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo fi daje day takk lool ba tax na wàllum kaaraange jël nañ ci ay matuwaay yu am solo comité de pilotage bi amal nañ ci ay ndaje ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi ba tax na lépp loo xam ne moo jëm ci fànn googu jël nañ ci bay matuwaay ba tax na ci bërëb bi daañu jël mbooleem li nga xam ne moo jëm ci wàllum kaaraange ba du ci sooxee benn yoon ñu ànd teewlu kàddu yi Serigne Cheikh Sylla kenn la ci jëwriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci wàllum sécurité. comme bis bi gëj na am wàcc nañ beneen wàccaay bu gën a kawe biñ daan def ndax police dina ñëw gendarmerie dina ñëw police lépp luy wàllum plan circulation ci extérieur bi ñoom dinañ ko gérer gendarmerie dinañ ànd ak ñoom ci biir ñun ak ñoom ñooy ànd liggéey bi sécurité civile bi tamit ñoom tamit disponible nañ ci lépp lu ñu soxlaa ci wàllum enceinte bi maanaam fi ñuy defee cérémonie muy kër xasida gi ak fii di kër gi di jaalibatu ak plan circulation beeg lépp effectif bi niñ ko waajee ci gendarmerie lañ fa soxla dinañu jox lu faw xasax liñ laaj wàllum police tey surtout police Touba bi am na disponibilité boo xamante ne ñoom tamit jox nañ ko te lu musul woon am ci bis bi la ren nag niñ gisee ni affluence bi mu nar a am ñoom biñ leen sollicité ñoom it daanaka fekk si nañu si liggéey bi da nga xamante ni li jëm ci wàllum biir dëkk bi plan de circulation bi ñoom foofu yëpp dinañ ko waaj te it ñu sànni message ci way defkat yi xamal leen ni tamit ni police engagé wu nañ ak gendarmerie ànd ak ñun ci liggéey boobu ba nga xamante ni ñi nga xamante ni li ñuy wax rek naan ñiy gàmmoog ñiy ras ndéem ñooñu tamit waajal nañ leen noo xamante ni noonu la ñuy jëflanteeg ñoom. mbokk yi ba léegi bokk na ci xibaar yi li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum culturel nekk ponk bu am solo ci bésub màggalu xaside yi ba tax na ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk lu ni mel ñu ngi amal ay ndaje ñoom it di waajal li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum culturel bi ba tax na ci bés ba lépp loo xam ne moo jëm ci njànguma xaside gi moo xam durus la rajas ba ci njànguma kuréel gi loolee lépp ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa commission culturelle ñu koy waajal bu baax a baax ak ay matuwaay yi nga xam ne moom lañ ci jël ci fànn googu dañuy ànd teewlu kàddu yee Serigne Souhaïbou Mbacké moom Serigne Fallou Souhaïbou ci leeral yi nga xam ne indi na ko ci fànn googu. ñu gis ne war nañoo balluloo ci biir xasaayidi borom Touba yooyu ay teme waxtaan yoo xam ne dinañ ko mën a baaxee mboolem ñi nga xam ne ñooy teew si ci bis bi waaye tamit mboolem ñu koy teewlu ci plateforme yëpp yu ñu ko mën a teewloo jotaay waxtaan yooyu nag xam naa ne jëmmi bis ba ci boppam dina am waaye nag balaa bis bi it dina am incha allah dina am boo xam ne dinañ ko waajal bu soob yàlla ci alxamis ji incha allah nañ ci ànd ak ay kàngami borom xam-xam ku mel ne Serigne Bassirou Touré nga xam ne lañ cay waxtaane mi ngi jëm ci wàllu jëmmi xasiid ak Jaalibatul Maraaxib dina ko ànd ak yeneen mbokki taalibe incha allah yu seen xam-xam màcc jëm ci xasiida yi waaye dina am beneen jotaay yu waxtaan ci àjjuma ji it incha allah boo xam ne ñu ngi koy ànd ak Serigne Saliou Mbacké xasiida moom it la muy waxtaanee rek mooy cosaanul njàngum xasiida ci murit gi rawatina ak ni ñu koy jàngee ca kaw di ko yëkkati wala nu ñu di ko rajas wala lu ñu mel ci jamonoy sëriñ bi ba tey ak yenn ti daaj yi nga xam ne moom la ñuy daaj xasida yi fan la sosoo ak nan la sosoo ak ñen ñoo ko njëkk a tàmbalee jàng ak njariñ li nga xam ne sëriñ bi digge na ko ci jàng xasida maanaam moo xam di ko yëkkati wala di ko durus njariñ yi sëriñ bi digge yëpp loolu moom dina ci ñëw incha allah ci anam gu yaatu dinañ ko booleeg yeneen mbokki taalibe incha allah moom it ko gunge ci loolu ak ay kuréeli xasida yoo xam ne dinañ taaral jataay ba beneen ba ci topp mooy jëmmi bis bi ci boppam moom it ni ñu ko waxee bisub xasida la durus maag njàng maag yëpp dina ci am waaye nag dinañ am ci digg bëccëg bi bu ñëwee ba 17h ci ngoon gi nañ ci am diggante boo xam ne
nañ tànn moom it tànn nañ benn thème boo xam ne ba tey ni ma ko waxee di dellu ci biir xasida yi ndax thème ba mooy baytu Sëriñ Tuubaa mi muy wax naan tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna baytu woowu sëriñ bi di junjene xasidaam yi day àggale nit ci yàlla day àggale jaam bi ci yàlla àggale goo xam ne nag mboolem coono ya nga xam ne xëy na daayis na ko toggoo ngir mën a àgg ci yàlla sunu borom xasida yi boo ko taxoo mën na la faa àggale te coono yooyu sax xëy na doo ca jaar mel na ay dugg ay xalwa beru nit ñeeg yu ni mel ak yeneen coono yu bëree bëri thème boobu nag ñu ngi koy jox fas yéene jox incha allah kàngam bu mag muy Cheikh Serigne Ahmadou Mbacké Daarul Muxti nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci pas-pasam ak yëngoom ci waar wi soob yàlla moom moo ko fas yéene waxtaane sëriñ bi dafa wax ne bokk na ci lu ko yitteel lool ci bis bi muy njàngum durus mi fan yu néew soññewaat na ko wax ne nañ ci góorgóorlu bu baax te sellal ko loolu nag moo tax mu def ci waajtaay woo xam ne ñi ngi wut ay limi xasida yu baree bari yoo xam ne daañu ko séddale ci mboolem mbaar yi nga xam ne moo ne ci biir kër gi mbaar mu ci nekkee wut nañu ab lim ci ay nit yoo xam ne ñooy war a toppatoo loola ba fu waay nekk dañ la fekk jox la ab jukki nga yendoo ko ba bis bi di jeex loolu yi nag ni ñu ko waajale noonu ci wàllum durus mi ci biir kër gi ndax jàpp naa ne ñetti mbaar moo fi am muy mbaarum sëñ Massamba mi ak mbaarum sëñ Abdou Lahad mi ak mbaar mi ñuy jàngi xasiida mu ñuy yëkkatee ak mbaarum soxna su gaawaan mi kon yetti mbaar yooyu mooy mbaari durus yi mi ci digg bi moom mooy mbaar mi ñuy yëkkatee waaye du tee mbaar mi ñuy yëkkatee danañ fa def waajtaay woo xam ne ñi ñu woote jotaguñoo yëkkati ñoom ñu nekk di durus boobu heure bu ñu leen war a woo ñu yëkkati wàllu njàng mi kon wàllu durus bi moom noonu lañ ko séddalee waaye may fàttali it ne bés bi ni ñuy tudde xasida noonu dañuy tudde alxuraan jagleel nañ ci mbaarum sëñ Massamba mi xaaj bu njëkk bi jànkati alxuraan ne ñoom ñoo koy féete kon képp koo xam ne ci wàllu googu nga féete bu ñëwee ci wet googu lañ leen di féetale su ko defee ñoom it ña nga ci waajtaay woo xam ne sëñ daara yi xam ne ñoo ne ci dëkk bi ñu bare bari yëgal nañ leen ko dañuy indi seeni mbooloo bu ñu xëyee ñu tàmbali liggéey bi waaye mën naa ne liggéey bi yëmut foofu rek waaye duruskat waaye rajaskat yi ne ci dëkk bi ak sax ñi ñuy wooyee dañuy def njàngum aw te donte bu ñëwee ci bis yi dañuy mën a def njàngum benn ak kuréelkat yi nañ xam ne ñoom ñëpp ci liggéey bi la ñu bokk ndax liggéey bi sëriñ bi yaatal na ko lool ci képp koo xam ne ku yëngu ci xasida la noonu mu amee ci ñiy yëkkati noonu it la amee ci ñiy bind xasida kon bis moom bisu xasida la ñiy bind xasida it waajal nañ la waajtaay woo xam ne fii ci wetu kër sëñ Mbàkke Kanni Buso gi foofu la ñuy def baas boo xam ne ñoom foofu la ñuy féete su ko defee seen lépp fa la leen di fekk kon ñi yëngu ci wàllu mbind foofu la ñuy féete ñiy jàng nag nga xam ne mooy li nga xam ne nag toujours fi la jafe-jafe yi di amee ñu ngi ci séntu ñëpp jàngkat yëpp waaye nañu xam ne bis bi moom ni ma koy faral di wax ci jotaay yu weesu bu ñu ko jagleeloon jàngkat yi benn yi rek ne leen yéen a koy jàng mën naa ne dana néew ci ñoom bu ñu ko jagleeloon jàngkat yi kuréel yi rek ne leen yéen a koy jàng ba tey dana néew ci ñoom waaye nañu fexe ba xam ne daal ku ci jàng yóbbaale nag ka jàngut ndax loolu moo ci ëpp solo ndax man jamono yii yëpp mën naa ne semaine bi li ma woo ci régions yi ne ci Sénégal ñi bëgg a teew ci ay kuréel bari na bari waaye boo xam ne dañuy xam ne ñëpp mënuñoo jàng ci bis bi waaye nag ku jàng rek yóbbaale na morom ma doxaleen wi it nag xañ na du mën a ñàkk ay benn yoo xam ne danañ teel a yëglu ci sëriñ bi ngir ñu ne ñu ñii kat bu ñëwee nañ leen bàyyi xel waaye nag doxaleen bi nga xam ne daal tënk nañ ko ci fa ko ci yéene doxate at yi weesu yëpp noonu lañ ci daan doxe mooy kuréel gu nekk bu ñëwee mu yëglu bindu rajaskat yi noonu la ñuy def su ko defee bu ñu demee ba xam ne liggéey bi tàmbali na des na ko mën a tàmbalee noonu su dee mu demee ba 17h nag nga xam ne mooy waxtu bi nga xam ne ci la njàng mi war a jeex su boobaa ñu door koo jeexal su ko diggante boobu nag xam ngeen ne li fi xaj lépp fas nañ ko ci yéene def danañ fexe ba genn kuréel du xawaabal jàngkat yi benn duñu la bàyyi ñu xawaabal kenn ku ne daal dañ seet nooy mën a mose sa morom mën a mose noona bu ko defee la xaj ci bis bi ñu mën ko cee def la ci des nag mooy segg bi du mën a ñàkk ndax am na ci ñoo xam ne moom daanaka moom ñoo mën a yem ci wàllu baat te buñ ñëwee dañuy bind ne nañ ñu jox ñu jàng kon loolu it nañ xam ne am na waajtaay woo xam ne wut nañ commission boo xam ne moom loolu rek lay saytu ci wàllu njàngin wi kon loolu lépp it nag ñu ngi koy bàyyi wala xel bu baax a baax. ba léegi mbokk yi ci wàccaayu màggalug xasida yi bokk na ci commission communication bi nga xam ne ñoom it
ponk la bu am solo ci bés bi ñoom ñu koy waajal bu baax a baax ndax door nañu seenub liggéey waaye nag ci bés ba it war nañu amal ay liggéey yu am solo ngir retransmission en direct événement bi en temps réel ngir permettre ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ca bitim réew ñu koy mën a dund ci direct yooyu la ànd kook mboolem organe de presse yi ngir génne ay signal yu neutre loolee lépp nag matuwaay yu ñu jël la ci bés ba loolee kenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor wàllum communication muy Serigne Ahmadou Dame Gueye indi na ci leeral li nga xam ne noonu lañ nosee communication bi ñu teewlu ko. communication ku ko xam ne ñetti pàcc la séddali ko te mooy waajtaay ak li nga xam ne mooy jour ji bi ak buñ ca noppee. waajtaay bi nag liñ ci doon amal boobu ba léegi mbokki taalibe yi ñu ngi ciy gis lu bari lu jëm ci ay affiches ay flyers yoo xam ne ñu ngi koy def ak ay panneaux publicitaires yoo xam ne ñu ngi koy def ci dëkk bi ak ay plateau yoo xam ne lépp ci waajtaay bi la jëm. ba tey desal na ci ay plateau yoo xam ne dinañ ko def amal fii ak ñu yegg ci bis bi waaye bu ñu yeggee ci bis bi tamit day mel ne nit ñi dañuy xaajalikoo ci ñaari xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne ñëw nañ ci bis bi waaye fi ñu nekk bokkut ak endroit bi nga xam ne fi la spectacle bi di am. ñooñu it waajal nañ leen fu ñu mën di nekk ñuy mën di dégg son waaye tamit di mën a gis image yi nga xam ne moom mooy am ci ay écran géant yoo xam ne waajal nañ ko ba fu nit nekk fu ci nekk rek mën a am information bi ñuy soxla en temps réel. équipe technique bi nga xam ne moom la ñu nos te ànd kook équipe technique bi nga xam ne moo fi mës a nekk diir bi nga xam ne Sëñ Muntaxa jox nañu ci ndigal muy presse bi ci wàll yëpp nag noonu rek ñu baaxoo ànd liggéeyee noonu rek lañ koy liggéeyee ci matériel waaye tamit ci effectif équipe bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee ci ay pàcc yu yaatoo mu mel ne cadreur da ci ku koy jiite monteur régie bi ak li nga xam ne moo jëm ci écran géant yëpp yi noonu lañ koy toftalee àndee noonu liggéey bi waaye liggéey boobu yëpp nag day doon liggéey boo xam ne dañuy boole sunu doole liggéey ko buñ noppee nag lenn rek lay jur mooy benn signal boo xam ne signal neutre la képp koo xam ne bëgg na reprendre bis bi en direct nga mën koo am ci sa plateforme boo mën a yor moo xam télévision la wala site internet la wala sax nga yor rajo bu ko defee di nga mën a diviser loolu lañ waajal ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu woowu buñ ca noppee tamit li nga xam ne mooy temps fort yi nga xam ne dañ koy am ak li nga xam ne mooy reportage yi nga xam ne day am ci bis bi yoo ak interview yi yooyu yëpp tamit ñu koy mën di monter ci temps bi nga xam ne ci la ñu nekk di ko mën di jàllale nit ñi tamit di ko mën a reprendre incha allah effectif liggéey boobu daal lañu jël ndax bañ ko mosee ba léegi gis nañ am na solo lool ci reportage yi loolu dinañu permettre bu ku nekk rek mën a def reportage ndax wax yi tamit dañ dul bokk te dañ dul tolloo niveau ba buñ defee reportage it ñi nekk ci monteur yi dañuy segg wax jooju monter ko muy soog di mën a génn loolu tamit lim ñuy mayaat gis nañ événement yu toll nii day événement bu mag dañ daan baaxoo gis kii bu nekk scène bu nekk ñëw teg sa ordinateur teg sa caméra bu yàggee foofu day fees dell ak i nit ba day mën a yàq ñu bëree bëri ci bis bi loolu nag waral ñu boole matériel yi boole xam-xam yi boole pas-pas yi nga xam ne bu ko defee benn régie rek la ñuy yor régie boobu ci la ñëpp mën a jëlee ngir mën a def division bi nga xam ne moom la ñu bëgg buñ ca jugee tamit élément yi nga xam ne moo ciy des yëpp ñu taxawu monter ko ngir mën a am li nga xam ne mooy archive yi dëgg mën koo tas ba ñëpp mën cee jot. mu nekkoon kàddu yi Serigne Ahmadou Dame Gueye bokk ci commission communication bu màggalu xasida yi doon indi leeral ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum communication bi. ba léegi ci xibaar yi li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum logistique ñoom nag ñu ngi tàmbali installation yi muy bâche yi nga xam ne moom la ñuy taxawal ci bërëb bi ngir permettre ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñëw ñu mën a nekk ci bërëb yu mucc ayib ngir mën a dundal xasida yi ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane ñoom nag ñu ngi sur le terrain bés bi yàlla sàkk di wéyal liggéey bi lu jëm ci installation bâche yi ak décoration yeeg ya ca aajowu ba tax na kenn ci jëwriñ yi di sëriñ Modou Sène indi na ciy leeral ñu ànd teewlu ko. bis bi nag ñu ngi ci soobu nañ ci le 28 lan tàmbale baas yi ba keroog bis ba di ajjuma incha allahu rabbi te li ñu war a baas ci biir kër gi nag ak li ko wër ci 1000 mètres mi ngi toll ci juróom-ñaari 1000 mètres yu mag moom lay tollool bu dee bâche yu ndaw yi nga xam ne nii mooy 12 mètres yi ak 15 mètres yi war naa toll ci 50 bâche loolu nag ñu ngi ko ànd ak waa kuréelu Jaalibatul Maraaxib bu Mbàkke ñu sas ñu liggéey boobu ñu fas yéene cee nekk ñu ko sëriñ bi bëggee rek ñu defee ko noonu ndax pas-pas bi mi ngi fi te bëgg gi mi ngi fi kon nag loolu moom ci sëñ bi rek la aju
loolu moom ñun duñ ci dara dañ ñu cee jiital rek waaye daal baas yi lu mu xat ni ko sëñ bi bëggee noonu danañ ko defee. baas yi dañ koy baas dañ koy décorer waaw bokk na ci juróom-ñaari 1000 mètres yi ñeenti yëpp dañ ko fas yéene décorer ni ko sëñ bi waxee ni mu ko bëggee noonu lañ ko fas yéene defee. bu dee basang yi juróomi téeméeri basang fas yéene koo lal barrière yi it noonu lépp loo xam ne ni rek ci bis bi la aju aménagement yor ko ni ko sëñ bi bëggee fas yéene koo ànd ak ñoom noonu. mbokk yi li lañ leen indiloon tey jii ci seen deuxième numéro xibaar yi nga xam ne moom lañ jagleel 10e édition màggalu xasida yi édition 2024 bi ñu war koo amal samedi dëppook le 7 décembre fii ci Jaalibatul Maraaxib ci Touba Mbacké sant leen gërëm leen ci teewlu gi dig leen dajee ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf. ñu ngi sàkku ci ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di ko partagé te di bës j'aime bi waaw muy gën a yaatu ndax mbokki taal bi yëpp mën cee jot mën cee jëriñu